ahlan bikum takk deri fa ñoo jàpp juróom benn doomu aadama yoo xam ne fa ñoo njortu ne ñoo rey Aziz Dabala ak jarbaatam ba Wally enquête yéen a kaay ne enquête ba fi mu toll ni fa takarnaase de ginnaaw bu ñu leen fekkee sa seen appartement ba Pikine rey leen ci xanam gu ñaaw takk der ya teg nañ juróom benn nit loxo bokk na ca ñoom ku ñuy wax Nabou Leye xarit bu jege lool Aziz Dabala la gars yi jàpp nañ ko yéen a kaay bi ne ñooñu ñu jàpp nag maanaam li leen weer mooy seen téléphone ya enquête kede bañ ko xoolee fa ñoo gis ne jamono bi ñuy rey Aziz Dabala ak Wally booba seen téléphone ya fa doon borné ca place bañ leen reyee maanaam fa nekkoon digg boobu daal rawatina téléphone u Nabou Leye ba ki nga xam ne nag takk deri fañ koo jàpp ca Touba muy waaj a sant Jaw moom fa nangu wax ne man maa rey Aziz Dabala ak Wally wax nam ko rey ak lépp la nettali Vox Populi ne Aziz Dabala mi ñu rey ak Wally fi mu toll nii yëf yi fa xam yu bees yu ci am te fa bëri mbetteel lu kenn xaarutoon yow seetal ay xaritu jege ñaale Aziz Dabala lañ ciy tudd ci yëf yi ba teg nañ leen loxo waaja ñu jàppee Touba nag moom ginnaaw bu mu reyee ne na Aziz Dabala fa ko wax nijaayam nag moo dem ca takk der ya wax leen ne sama jarbaat bii sant Jaawo nee na moo rey Aziz Dabala ak Wally ndax faay ragal bu ngeen ko jàpput man ci sama bopp sax mën na maa rey ci la ko takk der yi jàppee yéene kaay bi ne juróomi doomu aadama ña nga gardaaw yi xaritu benn bakkan bu Aziz Dabala muy Nabou Leye ca ñeen jàpp la bokk l'observateur moom fa ñëw ak ñun ci détail enquête ba nga xam ne waa diggi ñoo ko amal Nabou Leye la mu tontu enquêteurs yi ma nga ca biir yéene kaay ba ak lañ doon waxante téléphone diggante Aziz ak El Hadji Mamadou Diawo bi ñu njort ne moo ko rey léegi ko yéene kaay na ko Assane moom lañ jàpp ne moo jiitee fii mooy chef de gang bi waa dañuy wooyee Modou Lo mooy kañ jàppee Touba moom fa bëgg a protéger ay xaritam bañ ñu jàpp leen moo tax moom mu ne man kenn maa ko rey pour bañ a weer xaritam yi waaye du moom rek libération na ko voilà loolu nag mooy dëgg ndax waajoo ñuy dàkkantele Modou Lo ginnaaw buñ ko jàppee Touba mu ne man kenn maa ko rey fi mu toll nii bi ko enquête ka di dégluwaatee soppi na la mu waxoon nee na man kenn reyu ma ko de maa ñeneen la woon tuumal na ca Ousseynou Diaw ne moo ko jox ngàndaay beeg paaka beeg yeneen yi ni mel Nabou Leye moom fa waxoon ne ginnaaw bu mu yóbbu Aziz hôpital fa dem tëdd nelaw waaye jamono jooju nag ñu doon rey Aziz li ci jaaxal enquête kat yi mooy téléphone am ba fa doon borne ca place bañ ko reyee moo tax takk der yi soupçonné ko moom Nabou ne setu ci yëf yi fa ñoo njort ne moom moo jaay Aziz bañ rey ko muy def nag mel ni ku yëgul li xew ginnaaw bu mu gisee ñaari niw ya xoote yéene kaay bi ne ñetti plainte nag déposé nañ ko ndax dafa am ñoo xam ne fa ñoo nekk ci TikTok bi di ay influenceur fa ñuy jël ay photo jàmbur di leen taf naan diw a rey ak diw ci la bokk ak diw ci la bokk ak te ñooño ñuy wax taq wuñ ci laala wuñ ci ba tax fañ leen a porte plainte ñetti yoon le peuple yéene kaay ne waa ji wax na nag moo rey Aziz moom it wax na wax yu garaaw ndax fa wax ne moom daal yaayam fa amoon ordonnance mu dem ci Aziz pour mu jox ko xaalis mu jëndal ordonnance yaayam Aziz sàkku ci moom pour mu ànd ak moom maanaam mbiru góor jigéen daal mu ne ci la bañee après ray ko Vox Populi ne man faa gis na daal li mënta ñàkk mooy procureur faaw mu génn leeral coow li nga xam ne fi mu toll ni moo lëmbee Sénégal moom la ñuy waxtaanee ñu xam dëgg-dëgg lan moo ci wér ak lan moo ci wérut ak naka la fi demee leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Ousmane Sonko mooy gouverneur réewum Sénégal ku ko nangu ku ko bañ a ci yem waxuma ko nag Alioune Tine moo ko wax info yéene kaay yeggee ñu ko yow seetal Alioune Tine fa seetlu na daal président Diomaye Faye dëgg la mooy président moo nekk ca palais ba waaye yëf yi dëgg-dëgg Sonko mooy doxal léegi nag nekk premier ministre ba pare di doxalinu président loolu poste yi fay jaxasoo ba tax moom Alioune Tine mu ne man faa gis ne poste bi gën ci Ousmane Sonko mooy mu dem maanaam nekk présidence di def liggéey bi muy def te loolu dara newu ci ndax Ousmane Tanor Dieng defoon na ko fi ci jamonoy Abdou Diouf waaye bu dul loolu rek ñaari rôle yi fañ koy jaxase ba tey Alioune Tine ne Diomaye président moom fañ ko wéruwee kenn mënta jot ci moom ca palais ba te gars yi fa ñoo commencé di bañ critique te loolu mënta ñàkk muy nguur ak Pastefien yi wal fajir yéen a kaay yi ne man moom faa seetlu ne Ousmane Sonko ba léegi fa foog ne moom opposant la nekkul premier ministre ndax fay attaqué fay menacé Mamadou Sy Albert ne loolu nag erreur bu mag la bés bu mag bi xamoon Sénégal muy màggal ak ku tedd ki Xaadima Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba xamal nañ ko ni ki ajjuma bi weesu ca dëkk bu sell ba di Touba ginnaaw mbooloo mu bëri ma fa xamoon lopp juróom benn million nga doomu aadama yéene kaay bi fa dikkaat ak ñun ca cérémonie officielle baak ñëw ci ndénkaanay ku tedd ki ak kàddu xalifa général des mourides yi nga xam ne Serigne Bass Abdou Khadre moo ko yeggee taalibe ya ca cérémonie officielle ba bokk na ca nag fa ñaawlu li nga xam ne gars yi fañ ko xewal léegi ci 18 safar bi bala moo jot fañ ci boole wàllu folklore ay dukkat ak yeneen yi ni mel fukki junne ak ñaar nag ci ay kaamulu alquran jàng nañ ko fa ca Touba yéene kaay bi tamit fa fàttali leetar boobu ñuy wax naan xalifa bi fa ko bind président Diomaye Faye ngir sàkku mu dalal ay ganam ca hôtel King Fahd Palace ba pare président Diomaye bañ sëñ Bass Abdou Khadre ne wax jooju du dëgg leetar bi du dëgg man binduma ko xalifa bi bindut ko te suñ ko bindoon sax président Diomaye fa koy def kon loolu waxu caaxaan la indépendant yéene kaay moom fa ñëwaat ak ndam lu rëy li nga xam ne ku tedd Serigne Touba fa koo xam diggante moom noonu yi ak lim liggéey l'islam ak jullit ñi rawatina der bu ñuul ak mbooloo mu bëri ma nekkoon Touba ci màggal gi Le Quotidien yéene kaay ne màggal gi nag xam na ay jafe-jafe de ci wàlluk ndox ak assainissement ak dem beeg dikk bi dëkkuwaay ak yëpp te fukki doomu aadama ak benn faatu nañ ci ay accident ci yoon wi màggal gi léegi si ko yéene kaay na ko borom daaru moom fa xoo ay taalibam ñu moytu jëfandikoo dorog ak yàmbaak sàngarak yeneen yi ni mel nee na loolu baaxul nañ ko moytu Dakar Presse yéene kaay fa dikk moom ci chiffre la am ca màggal gi yëpp fa ko xayma
laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Air Sénégal kër ak roppalaan gii fa nar a daanu fay kamaj ndax ay avion am fi mu toll nii boo moytul fañ koy nangu ndax ay bor yum yor ca réewum Amérique si du quotidien moo ñu ko xamal nee na fa ñoo nekk ci ay jafe-jafe de ñeneen ñu nar a nekk ci ay jafe-jafe mooy askanu Kidira Bakel Matam ndax fleuve dexu Sénégal gi fa yéeg ba kawe goo xam ne boo moytul fa nar a jur ak mbënd loraa nga ci askan wa informateur yéene kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom yor yéene kaay mooy Macky Sall bi mu nekkee président fa may Farba Ngom juróom-ñaari parcelles yoo xam ne ci suufu Ndakaaru ña ngi koy xayma ca benn milliard suñu xaalis ay 24 heures yéene kaay na ko ginnaaw Farba Ngom tamit Madiambal Diagne moom itamit am na problème de ndax Pierre Goudiaby Atepa ba léegi bàyyeegut Madiambal Diagne ci immeuble am boobu nga xam ne fa koo tabax ca kanam monument de la Renaissance ñaari photo lañ wane yoo xam ne fa ñoo gis ne immeuble taaxu Madiambal Diagne ba fa kawe ba nga xam ne fa muur monument de la Renaissance ba doo ko gis te loolu yoon fa koo tere jaaduwut l'observateur moom fa ñoo xamal mbir mu métti te daw yaram yow seetal fa xam benn taalibe daal fa dem fa doon nelaw ci ron xoto camion bu gaare chauffeur ba ñëw taxal rek camion ba fa nappaaje écrasé ray bu ñaaw a ñaaw moom la def taalibe boobu nga xam ne xam na fukki at yëf yaa nga amee ca Pikine ndaw déegu métti ndeysaan ci ab taalibe boo xam ne ndeysaan fa doon jàng alquran chet tet noo métti na trop